أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا ومصطفانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بكي جلتي بكي منهاج السنة النبوية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نيجي سنتي الله سبحانه وتعالى دي جلي دي سلمال محمد صلى الله عليه وآله وسلم تيجانال صحابة الكرام رضوان الله تعالى عليهم ñoom àndoon ak moom yéen woon leeru alquran ak sunna ak képp koo xam ne yaa ngi sóobu seen njub di xëcc seen jeexit ba kër bu sënc. ginnaaw loolu mbokk jullit yi doomu ndey yi, ñu ngi dikk ak yéen benn tomb ci tomb yi nga xam ne yitteel na jamono, tomb yoo xam ne yitteel na fan yi nga xamante ne ci lañ nekk, mooy fadlu al ashri al awwali min zil hijja wala amali salihi fiha. mooy ngëneel yi nga xam ne moo nekk ci fukki fan yu njëkk ci weeru tabaski ak jëf ju baax yi nga xam ne yuñ ci war a def. waxtaan wi insha allahu taala dinañ ko séddale ci juróomi tomb. tomb bu njëkk bi dañ ko defal muqaddima. ñaareelu tomb bi lan mooy al asr zil hijja. ñetteel tomb bi ayyi shay'in nastaqbilu ashri zil hijja, ana yan mbir lañuy war a gàttandoo fukki fan yooyee. ñeenteel bi moom mooy fadlul ashri zil hijja, mooy ngëneel yi nga xam ne moom la fukki fanu tabaski am. juróomeel bi moom mooy al amalu salihu fiha, jëf ju baax yi nga xam ne war nañ ko def ci fan yooyu. mbokki jullit yi, gannaaw cant bi nga xam ne yelloo na suñu borom subhanahu wa taala ñu war koo sant ci xéewalam ci nga xam ne dañu di ko sëmbërtal ci ñun. xéewal yooyu bi ci gën a màgg te gën caare mooy nicmatul islam. di ko sant moom subhanahu wa taala ci may bi nga xam ne may nañ ñu nara dooraat fukki fan yu njëkk ci tabaski gannaaw bi nga xam ne defal nañu ak jàppandal ñu fekki woon ko daaw. buur boobu ñu ngi koy sant ci ay xéewalam yoo xam ne mu ngi koy sëmbatal ci ñun jamono ju ne saa su ne, yu feeñ yi ak yu nëbb yi. ñu ngi julli di sëlmal ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne amul lenn loo xam ne yiw la luy jegeel nit ki aljanna di ko jegeel boroom subhanahu wa taala lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam le na ko so ñena ca. amul lenn loo xamante ne luy tax nit ki sori boroomam, sori aljana bi gën a jege safara dul xam le na ko moytandiku loona sedd ci loolee.
dine suñu borom subhanahu wa taala di julli di sëlmal ci sahaaba yi di ñaanal képp koo xam ne yaa ngi jël sa tànk di ko teg ci li nga xam ne moom mooy seeni njub di xëñtu seen jeexit suñu borom subhanahu wa taala moo bind jamonoom tànn ci jamonoom lu ko soob tànn ci jamonoom lu ko soob ci ay bërëb tànn jamonoom lu ko soob ci ay jëmm tànn tamit lu ko soob ci ay waxtu suñu borom subhanahu wa taala muy wax ne allahu yastafi min almalaikati rusula wa min annas inna allaha samiun basir yàlla de mooy tànn ci ay malaakam ay ndaw yoo xam ne da leen di yónni waaye tamit mooy tànn tamit ci ay nit ñi yàlla subhanahu wa taala aji dégg la aji gis la suñu borom subhanahu wa taala moo waxaat ci alquranul karim wa rabbuka yaxluqu ma yashaau wa yaxtaar ma kaana lahum alxiyara subhanallahi amma yushrikun suñu borom subhanahu wa taala mu ne sa boroom yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sàkk mooy bind lu ko soob mooy tànn tamit la ko soob amul kenn koo xam ne am na aw tànn sa bu la neex ci ay mbirum subhanahu wa taala moom ko sell la ko sori la ko set wecc la ci lépp loo xamante ne dañ ko koy bokkaale kon ci laay yi dañ koy gis ne suñu boroom day tànn ci ay malaakam day tànn ci ay nit day tànn ay bërëb day tànn tamit ay jamono yoo xam ne dafay yëkkati seen dayo màggal seen mbir baril yiw yi nga xamante ne moom la ci wasaare bokki jullit yi ku xam xeet yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xam ne xeet la woo xam ne soo ko gam-gamlee yeneen xeet yi leen jiitu xeet wu gàtt aw fan la ba seen espérance de vie nekkul espérance de vie boo xamante ne bu bari la ndax jëleen ci xadis boo xam ne abi hurayra moo ko solo jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne a'maaru ummati ma bayna sittina ila sab'in wa aqalluhum man yujawizu zalik mu ne sama ngóobitu xeet may sama xeet fi ñuy ëpp fi ñuy faatoo seen espérance de vie mu ngi diggante juróom-benn fukki at ak juróom-ñaari fukki at néew na ci ñoom kuy weesu foofee kon loolu day wane ne xeet yi nekkuñu xeet woo xamante ne dañuy bari ay at waaye nag ci yërmande yàlla subhanahu wa taala ci xeet wi ak ngëneel yoo xamante ne da leen koy defal mooy saa soo xam ne génn nañ ci aw teret ci teret yi nga xamante ne ci la ñuy màngi ay yiw di ko ci wut di ko ci dakk yàlla subhanahu wa taala da leen di indil weneen teret woo xamante ne nañ ci mën a sóobu wut ci li nga xamante ne moom mooy ngërëm ci yàlla sàkku ci li nga xamante mooy ci yaaba bokk na ci teret yooyu nag fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski fukki fan yooyu nag mooy yan
fukki fan yooyu mooy fukki fan yi jiitu ci weeru tabaski weer wi nga xam ne moom lañ wax zul hijja ci ñi nga xamante ne noonu lañuy toftalee weer yi mooy weer yu mujj boo xamante ne jullit ñi jàpp nañ ne weer wu màgg la weer wu bari ay jagle la weer yoo xamante ne soo ko xoolee par rapport ak yenn weer yi li mu dajale bari na lool ci yiw ci ay jaamu yàlla ci ay xéewal yoo xam ne borom bi subhanahu wa taala dëxal na ko ci ana lan la jullit bi war a gàttandoo fukki fan yooyee nit ku nekk soo amee gan boo xamante ne daf lay gane si rawatina gan gu màgg danga koy waajal fi muy dal waajal ko li nga xam ne moom mooy ñam ki nga xam ne moom nga koy waajal ko ay naan ki nga xamante ne moom la jagoo ak yeneen yoo xam ne dafa méngoog màggaayug gan googee dayoom ak am solo gi nga xam ne moom la am solo ci yow kon jullit bi moom tamit fan yu mel nii fan yu màggee nii war naa waajal fan yooyee liñ ko war a waajalee bari na nag waaye dana am yenn yoo xamante ne dañ ko tudd yu munta ñàkk jullit bi waajee noonu ngir gàttandu weer wu màgg bi di shahru zil hijja bokk na ci li nga xam ne moom lañuy waajale fukki fan yi moom mooy ixlaasu niyati lillahi taala mooy sellal yéene bi ngay yéene jaamu yàlla fan yi nga sellal ko ngir jëmmi yàlla kese ndax dafa bokk ci charte yi nga xam ne dinañ ci nangu jëf mooy sellal sa yéene borom bi daf ñoo digal ne bu leen jaamu kenn ku dul man te ngeen sellal ko diine ji borom bi waxaat ne ala lillahi diinul xaalis yàlla diine ji nga xam ne moom la reconnaître moom lay fay boromam ëllëg yawmal qiyaama mooy joo xam ne daa sell sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne innama al a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa nit ku nekk jëf yëpp ñu ngi aju ci yéene yi nit ku nekk la nga yéene moom ngay am borom bi subhanahu wa taala wax ne ana aghna shuraka'i an shirk man maa gën a doylu ci niñ may bokkaale koo xamante ni jëf nga jëf joojee nga bokkaale ci keneen ku dul man ma bàyyi koog jëf joojee kon loolu day wane ne soo jëmee ci jaamu yàlla ju mel ni al ashru zil hijja da nga war a sellal sa yéene ngir jëmmi borom bi subhanahu wa taala ñaareel bi moom mooy boole gannaaw bi nga xam ne sellal nga teg ci al mutabaa mooy topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci na mu doon jaamoo yàlla ci fukki fan yee ndax lépp loo xam ne nit ki mu ngi koy def te dëppoo wut ak sunna jëf jooju bidaa lay tudd te bidaa kenn du ko nangul boroomam yeneen ci xadis boo xam ne Aïcha radiyallahu anha wa ardaha mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd ku sos ci suñu mbir mi lu ci bokkut dañ la koy delloo kon su fekkee da ngaa fent ab jaamu yàlla joo xam ne da nga koy jaamoo yàlla ci biir asrul hijja loo xamante ne ndigalu yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam newu ca kooku dañ la koy delloo ku ci jëf-jëf tamit man amila amalan laysa alayhi amruna tamit fa huwa radd ku ci jëf-jëf joo xamante ni tamit ndigalu
borom bi subhanahu wa taala ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neew ci dañ la koy delloo kon ñaareelu li nga xamante ne moom la ñu war a waajale moom mooy al mutabaa ñetteel bi moom mooy xusnu zanni billahi taala nga rafet njort ci yàlla subhanahu wa taala li nga yaakaar ci fukki fan yëpp ci tiyaaba ci jege yàlla subhanahu wa taala ci yeneen yoo xamante ne am nga yaakaar ci yàlla subhanahu wa taala nga am yaakaar googu nga rafetal ko ndax yàlla subhanahu wa taala nee na ana inda wanni abdi bi man de maa ngi ci sama jaam yortee rek maa nga foofee bokk na ci li nga xamante moom lañ koy waajale at tawbatu sadiqa mooy nit ki tuub boo xam ne tuub bu sell ndax keret yu mel nii nga xamante ne nit ki da ci ñëw di ci jaamu yàlla subhanahu wa taala da ci am solo nit ki vide boppam comme ni borom oto bi borom moto bi ni muy vide huile bi nga xamante ne deena ñu ngi koy vidé ba dugal ci benn huile bu bees oto bi résine bi gën a neex mu oto bi gën a woyof daw gi gën a rafet noonu la nit ki war a sippeekoo ci ay bàkkaar tuub delluwaat ci yàlla subhanahu wa taala su fekkee ne bëgg na màng ay tiyaaba yu bari ci teret yi mel nii tuub boo xamee ne tuub bu dëggu la delluwaat ci yàlla subhanahu wa taala ndax tuub bu dëggu day tax nit ki am mucc nit ki am texe ndax yàlla subhanahu wa taala dina wa tuubu ila allahi jamian ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun kon falaax soo ko bëggee am tuub bu sell ngay tuubal yàlla subhanahu wa taala bokk na ci li ñuy gàttandoo moom al azmu zaad al ightinami fi hadihi al ayyam mooy nga am dogu goo xamante ne dogu gu mat sëkk taxaw temm ci wut tiyaaba ci fan yi nga xamante mooy ñëw boole ko nga teg benn programme boo xamante ne bu set wecc bu leer nañ suba lii laay def dinaa jàng nangam ci alquran dinaa def nangam dinaa def nangam dinaa def nangam dinaa def nangam ndax jullit bi dafa war xër bu tar ci dundal fan yii jëf ci ay jëf yu baax ndax amul fan yoo xam ne yu jëf yu baax yi nit ki di ko def yu gënal yàlla subhanahu wa taala ci fan yii ndax su dëggoo yàlla subhanahu wa taala mën na ko defal jàppandal dimbali ko waajalal ko sabab yoo xamante ne mën na cee jaar ba ay jëfam nekk jëf yoo xamante ne yu mucc ayib yàlla subhanahu wa taala di nangu yoo xamante ne dañ koy fulal tiyaaba borom bi subhanahu wa taala nee na taatun wa qawlun ma'ruf fa ida azama al amru falaw sadaqu llaha la kaana xayran lahum kon azmu bi mënta ñàkk dëggu bi ci yàlla subhanahu wa taala tamit du mënta ñàkk yàlla subhanahu wa taala waxaat tamit walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna allaha la ma al muhsinin ñi kër yi di góorgóorlu ci suñu yoon yi yoonu jaamu yàlla yi nga xamante ne moom la yàlla yoonal yàlla nee na ñooñu dinaa leen gindi teg leen ci yoon yi nga xam ne yu jëm ci ñun ndax yàlla subhanahu wa taala mu ngi ànd ak way rafetal ña bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy waajalee mooy al bu'du anil ma'asi mooy nit ki sori mooy yàlla yi nga xam ne mën na koo diisal gann ba du mën a jaamu yàlla du mën a woyof ci mën a sànjaafu jaamu yàlla yi du mën a woyof ci mën a taxawaay yi nga xamante moom moo war ndax topp yàlla yi ay sabab la yoo xamante ne yu tax nit ki di jóge yàlla subhanahu wa taala kon su fekkee ne safaan yi nit ki def na ko loolu day wane ne kooku mu ngi sori yàlla subhanahu wa taala te ko sori yàlla mën na la sori lu yërmandeem sori la lépp loo xamante ne jàppandal lay doon pour nga mën koo jege te nañu xam ne nit ki mën nañ koo xañ yërmande yàlla subhanahu wa taala ci bàkkaar goo xam ne toggoo na ko
kon su fekkente ne da nga bëgg doon koo xam ne ku ñu jéggal ay bàkkaar la ku ñuy goreel ci safara nga da ngay moytandiku tàbbi ci ay bàkkaar loolu nit ki war na koo bàyyi xel rawatina ci fan yi nga xam ne moom lañ nekk donc ndax képp koo xamante ne xam na la mu soxla la muy wut rek coono gu mu ci mën a daj rek coono googu day woyof ci moom ndax xam na objectif bi xam na jubluwaay bi nga xamante ne moo tax muy sonn kon fan yi nit ki war na ko waajalee yi nga xam ne moom la ñu tudd ak yeneen yoo xam ne nit ki mën na ko cee boole. ñu dem ci suñu tomb bi ci tegee moom mooy ngëneel yi nga xamante ne moom la fan wi am na ngëneel yu bare yoo xam ne soo demee ci alquranul karim nga dem ci sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nga gis mu fees dell ak i ngëneel yi wane fan yi am nañ ko ngëneel bokk na ci ngëneel yi nga xam ne fan yi am nañ ko fan yi dañoo bokk ci weer yi nga xam ne moom la ñuy tudde al ashhurul xurum mooy ñeenti weer yi nga xam ne dañ ko wormaal tere ci jul ñi di ci xeex tere ci ñu ciy tuur ay deret fan yi ci biir weer yooyu la nekk fan yi ñu ngi ci weer yi nga xam ne moom la al ashhurul hajj ashhurul hajj ñetti weer la mooy shawwal zul qaada zul hijja fan yi ñu ngi ci ashhurul hajj ñetteel bi mooy fan yi ñu ngi ci weer wu mujj ci al ashhur al qamariya fukki weer la ak ñaar fukkeelu weer bi ak ñaar ci la fan yu màgg yi nga xam ne mooy ashurul hijja ci la nekk ñeenteel bi mooy ci fan yi ci la yàlla subhanahu wa taala wàcce woon ay laaya yu woon ne yéeféer yi naagu nañ ci mën a fay leeruk diine yàlla ji al yawma ya'isa alladina kafaru min diinikum bés boobee mooy bés bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawal na Arafat ci ajam googee bokk na ci fan yi ci la yàlla subhanahu wa taala wàcce woon laaya joo xam ne de wane ne yàlla subhanahu wa taala matal na diine ji mottali na xéewal yi gërëmal ñu lislaam mooy diine bi ñu war a diine wo al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina bés ni ki tey seen diina mat na sëkk bés ni ki tey xéewal yi nga war a xéewaloo mottali naa ko bés ni ki tey diine ji nga xam ne moom laa leen tànn nga war ko diine moom mooy diine lislaam fan yi dafa bokk ci fan yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala giñ na ci te borom bi subhanahu wa taala su giñee ci dara day wone dayo bi nga xamante mbir mi am na ko màgg bi nga xamante ne mbir moomu am na ko waaye yu bari yi nga xamante ne mbir moomee làmboo na ko borom bi subhanahu wa taala giñ ne wal fajr wa layaalin ashr borom xam-xamu tafsir yu bari ne al layaalul ashr mooy asru zil hijja mooy fukki fan yu jiitu ci weer wi nga xam ne moom mooy weeru tabaski bokk na ci ngëneel yi nga xamante ne weer wi am na ko mooy weer wi
ci la ndeyu jaamu yàlla yépp daje nga xam ne doo ko gis ci weneen weer wudul weer wii ci lañuy aje dañ ciy woor dañ ciy saraxe dañ ciy julli dañ ciy joxe azaka dañ ciy def xeetu jaamu yàlla yépp dañ koy def ci fan yii moo tax ñu ne ijtamaa fiha ummahatul ibadati allati la tura fi gayriha min al ashhur xeetu jaamu yàlla ndeyu jaamu yàlla yi yépp dafa daje ci fan yi nga xam ne mëneesu koo gis ci weneen weer wudul wii bokk na ci ngëneel yi nga xam ne weer yi am na ko afdalu ayyaami dunya fanu aduna yi fan gënu koo màgg mooy fukki fan yi bokk na ci ngëneel yi fiha yawmu arafa sayyidu ayyaami sana fan yi ci la bésu arafa nekk te bésu arafa mooy sangi bésu at mi sangi bésu at mi mooy yawmu arafa fukkeel bi mooy ahabbu ayyaam al amalu salih fihin fan yu gën yu nit ki di def jëf ju baax fan yi benn fan rawu ko ci fukkeel bi ak benn mooy addima wal amwal wal a'rad mooy deret yi ak alal yi ak der yi dafay xaraam ñu tuur ko jël ko wala di ngañ-ngañi ay deru nit daa xaram saa su ne rawatina ci fan yii ci xutba bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujjuna xutba waxoon na ci seeni deret yi seeni alal yi seeni der yi dafa xaraam ci ni bés bi araame ni mu tudd lu bari fan yi dafa bokk ci fan yi nga xam ne suhuudu naas nit ñi ñëw di fekkee ay njëriñ yoo xamante ne di leen jëriñ ci seen diine di leen jëriñ ci seen aduna di leen jëriñ ci lu bare leen jëriñ ci lu bari ndax borom bi subhanahu wa taala ne li yashhadu manafi'a lahum ngir ñu mën a fekkee njëriñ yoo xam ne ñu fekkee njëriñ yoo xam ne seen njëriñ la ci wàllu diine seen njëriñ la ci wàllu aduna bokk na tamit ci ngëneel yi nga xamante ne moom la fan yi am dañ ciy jéggale ay bakkaar rawatina bésu arafa waa arafa suñu taxawee arafa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne suñu borom subhanahu wa taala ne ma arada haula ñu dañ lañ bëgg ushhidukum anni qad ghafartu lahum maa ngi leen di seedaloo yéen malaaka yi ñii de jéggal naa leen kon bés la boo xam ne ay fan la yoo xam ne yàlla subhanahu wa taala da ciy jéggale bokk na tamit ci li nga xamante ne mooy ngënal fan yi mooy fan yi li ci yàlla subhanahu wa taala di goreel ci ay baat yu naroon a tàbbi safara mu goreel leen safara tàbbi leen aljanna kenn xamu bokk na ci ngënal yi mooy fan yi rawatina bésu arafa mooy fan wi seytaane di gën a torox di gën a tuuti di gën a am lu ko metti ci mbooloo mu tol nii taxaw ñii di bàkk yàlla ñii di ko kañ ñii di ko ñaan ñii di ko tudd amul fan wi nga xam ne seytaane gën na cee tuuti gën na cee doyadi gën na cee torox ci fan yi rawatina fan yi nga xamante ne moom mooy fanu arafa bésu arafa bokk na ci ngëneel yi moom mooy fan yi dafa bokk ci
ci biir fan yooyu ci la al ayam al maalumat nekk. al ayam al maalumat mooy fan yi ñu xam te nee nañ mooy tabaski ak ñetti fan yi nga xam ne ñoo ci topp. bokk na ci ngeen yi mooy fan yi mooy bés bi nga xam ne bés gënu koo màgg mooy yowmul hajjil akbar, mooy bés bi nga xamante ne ci la ujaaj yi di aj. bés boobu mooy bésu fukkeel bi ci la ñuy rendi seen li nga xamante ne moom mooy seeni gàtt, ci la ñuy watu, ci la ñuy def tawaaful ifaada, ci la ñuy def seen jaamu yàlla yu bare bare bare. bés boobu ci fan yi la nekk. bés bi fan yi ci biir fan yi dafa am bés boo xam ne dafa bokk wala ay bés yoo xamante ne suñuy feet la ñun waa islam. yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di wax ne inna yawma arafa wa yawma nahri wa ayama tashriq iiduna ahlul islam wa hiya ayamu aklin wa shurbin. mu ne bés bii di bésu arafa ak bésu tabaski ak ayaamu tashriq mooy ñetti fan yi tege ci tabaski, mu ne iiduna suñu feet la. kon bés bi dafa bokk ci feet yi nga xamante ne feetu lislaam yi lislaam di feetewoo, di ci wane mbégte, di ci wane taaku lislaam. bés bi ci la bokk. bokk na ci ngëneel yi nga xamante ne moom la fan yi am ngir worma bi nga xam ne am na ko ak dayo bi mu am ak màgg bi mu am. sharia yoonal ne képp koo xamante ne nam mën a tabaski bu mu laal lenn ci kawaram, bu mu laal lenn ci li nga xamante ne mu ay weer. kon loolu di wane ne fan yi fan yu màgg la, fan yu rëy la, fan yoo xam ne jullit bi war na cee bàyyi xel bu baax a baax. ana yan jëf la jullit bi war a sonnee boppam ci fan yi nga xam ne moom mooy fanu tabaski yi? bi ci njëkk moom mooy woor juróom-ñeenti fan yu njëkk ci zil hijja, ndax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle na ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle na ko woor juróom-ñeenti fan yu njëkk ci weer wi. bokk na ci góorgóorlu sa kémt lay kattan ci dox di dem di julli farata yi ca mbooloo ma. daa waroon, waaye ci jamono yu lay gën a feddaliku, ndax amul ay jëf yu baax yu nit ki di jege wa yàlla subhanahu wa taala yu ko gënal fan yi. bokk na ci li nga xamante ne moom lañuy jaamoo yàlla subhanahu wa taala ci fan yi moom mooy jàng alquranul karim. jàng ko jàng bu wér, settantal ko settantal goo xamante ne da ngay am ay taxaw seetlu ci yenn aayaat yi, di ci waaru. ay azab nga koy muslu, ay yërmande nga koy ñaan yàlla subhanahu wa taala. bokk na ci mooy taxaw ci ay jëf yu baax, lu mel ni saraxe, lu mel ni taxaw di faj ay aajo ñoo xamante ne dañu am ay aajo te muñu ko faj. yooyu nit ki góorgóorlu ci képp lay kàttanam. bokk na ci koo xam ne am na loo xam ne mate na mu génne ci azaka, mu génne azaka ci weer wi lay gënee. bokk na ci di faral di bari looy ñaan yàlla subhanahu wa taala. bokk na ci koo xam ne yàlla may na ko alal, may ko wér, may ko yoon woo xamante ne wu am sécurité, wu mu mën a defee faratay ajam wala mu jiitalu umara teg ci aj. loolu sopp nañ ko tamit ci fan yi ci biir weer wi. bokk na ci tamit woor bésu arafa, nga xam ne soo ko wooree yàlla subhanahu wa taala day faral bàkkaar at mi jàll ak at mi nga nekk. loolu tamit lu mat a bàyyi xel la.
bokk na ci jëf yu baax yi ñu ci def moom mooy taxawee ren di sam tabaski ci koo xamante yàlla subhanahu wa taala yombal na ko ndax sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne man wajada saa képp koo xam ne am nga ab jàppandal walam yudaxi te tabaski wut kooku bu mu jógee suñu julleekaay kon loolu day wane ne sopp nañ jaamu yàlla yooyu nga xam ne moom mooy jaamu yàlla tabaski nga taxawe ko baril li nga xamante ne li ngay tudd yàlla subhanahu wa taala ci tahmid ci tahlil ci tasbih su fekkente ne fukki fan yi dugg na ndax loolu sunna mahjura la Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab ak Abi Hurayra ñoom su fekkonte ne fukki fan yi dugg si nañ rek dañ dem ba ci marché ba di ko wax ngir fàttali ko ñi nga xam ne mooy waa marché bi ñu mën a di tudd yàlla subhanahu wa taala ndax foofu dafa am at takbirat al mutlaqa kooku bi nga xam ne séntu nañ weer rek ñu ne weer tabaski teru na rek foofu la takbirat yi di tàmbale ba takkusaan ayyaamu tashriq am ay takbirat yoo xam ne ci muqayyada la yoo xam ne gannaaw julli farata yi ci lañ koy defee tàmbale ko ci fajaru ko yawma arafa ba ayyaamu tashriq bokk na ci li ñu sopp ci fan yi moom mooy su demee ba tabaski bi ñu julli ba noppi nit ñi ndokkeelante jégg baalante li nga xamante ay àq loolu tamit sopp nañ ko ci weer wii ci fan yi bokk na ci mooy di ziyaarante ci nemmeekonte loolu tamit dafa bokk ci li nga xam ne day dundal xol yi di defar diggante yi di rafetal li nga xamante moom mooy ànd gi kon mbokk jullit yi lii lenn la ci ngëneel yi nekk ci ashurul hijja ak jëf yu baax yi nga xamante ne moom lañu war a taxawee li ci jub ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala nangul ñu ko lépp loo xamante ne njumte la ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala mu jéggal ñu ko hada wallahu taala alam wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh